mom le borom darul muhti señcalon serigne touba bi nga xamanteni serigne bi ñibsina ye ñew darul salam mam cheikh anta ganale ko fa ba mu bayiko darul salam fi le fekk borom darul muhti ak njabotam geb jakk ji nga xamanteni mom ngeen di gis itam moy jakk ji nga xamanteni jurom ben wer yi nga xamanteni ku tedd ki khadimu rasul cheikh ahmadou bamba nek nako ak njabotam borom darul muhti bu julli jotté ci jakk ji mo dan liqam ku tedd ki khadimu rasul cheikh ahmadou bamba jité keur ga ngi nonu four bi nga xamanteni ci lañu dan lakke mburu ba légui four ba ngi di ñu di ci lak ay barkelu neeg bi nga xamanteni motax ku tedd ki khadimu rasul cheikh ahmadou bamba di wax nan yaqini ila al jannati ma laysa yuhmadu رسول كريم بيتنا صار احمد نبي في اليونتي صلى الله عليه وسلم فكون كوتد كي خادم رسول شي احمد بامبو باتخ موي واخ بيد وو تي خسيدي لي كير كو خامتيني بروم دارول موتي مكو كو سانتال واي كرك بي سيرن توبا نيوي موم بروم دارول موتي دا فا دالدي ген كير سيرن توبا كي اك لامو سولون دالدي ديم فيغا خامتيني بي موي دارا جي فوفغا خامتيني fa cheikh mustapha ñom fété won ñom ñi nga xamanteni jamono joju ñoy njabotu serigne bi té doon dongay ñu tuddé won ko dara ji fofé nak fa le borom darul muti dem fété fa kon lolu mo waral kër gi nga xamanteni mom la sañjoon bi serigne touba ñëwé mu genn bayé ko kër gi ñëw ci kër gi nga xamanteni bi mom fi le fété darul manan nak suñu borom dogalon mu genton da xam ngeen ni serigne bi bi mu demé gannar jogé fa ñew jolof borom darul muhti mo fi nekkon ba diko serigne bi digalé mu dem mbacké kayon gannaaw bi bi serigne bi nekké ndiarém ba ñibbi ci touba ci 1927 dekk bi dafa genton wayé ci 1944 ci le domam di serigne abdourahman mbacké ñew yéssalat fakk bu tedd bi nga xamanteni fakk bu bari histoire la di darul manan nek digënté touba ak mbacké dina ci ñew ak serigne cheikhuna lo mu indil nu tarikhu darul manan kon fi ngeen jakar lol moy darul manan gi nga xamanteni borom darul muti fi la nek ak njabotu serigne touba gi ba di serigne bi ñibisi moy barab bi nga xamanteni bi tam fi la serigne bi genné gaawu fukki fan ak ñet ci wéru juin ci 1903 ginnaw bu mu jotté ndigal ci sunu borom ngir genn muy yoonu gannar wi kon fi le serigne touba genné jaar jaarem dem fi nga xamanteni moy tiwawon jogi fa dem dar ñu notifier ko ci le 17 juillet 1903 ci le ko merlin xamal ni ko dañu lay yobbu fi nga xamanteni bi moy gannar kon pak bi ngeen jakar lol moy darul manan dañuy baye kon serigne cheikhuna lo mu indil lu tarikhu darul manan kon kana bu serigne bi démé ci jooné ak ñett témé ak fokk ñett bañ tagi juroom ben at lañ sant darul manan lola boko sété day wara to do xamna ati ay 1900 wala 1901 ta date bobu non am nañ ci ñu sol lol ndax date bobu moy date bi nga xamni soxna bu sama ki sunu wajur wu jigen ci la gane aduna kon man nañu japp ne budé tarikhul miladi bi 1901 la budé tarikhul hijri qaysaj la musaka moko wax moone bisub diber la sant darul manan ci am qaysaj murid bu marna boba la ko sant bam ko sant mu dal fi andi njabot gep dong yep dal di baye fo guy ngora ki fi andi len fi sant keur gi fi nek tay keur gogo ñu mir tay fofu keur gogo fi len nek kon ak njabot gi bam fi nek tay len fi 1900 ba 2 nak ciatal 2 serigne bi ñew bim ñewé nak xeye daru salam ci ganam ngan goge bamu jexé bam fu xeye dafa dal di dik bu wayfa wayoful dik de nga bam ñewé fekk mam cien tok ci buntu kër bi mu daldi dugg ci bir mam cien daldi genn mom dem ci kër gog nga xamne moy këram gi batay baba la fa la fi nak ndabot gep na fi domam yi toll ci jang ak talibé mi doon tang dal ba nga akéro ba nga xamne la war sañ daal manan señ mahamadou lo sonu mak mo ne señ matar néna ko dan non daf no teureul fa guy ngora ba nopi ne ko muxtar demal set ci daara yi nga jité daari tarbi yi nga jité set ci gono yu lo doy ngen dem guy taggo bo demé ngen mbar fa tay ji te ni sa fa dekk néna ñam xamné andon nak ñom dal xamné ci ku ñu wax señ abdoulaye diop lewna
mo jur walew nañu nek Touba ñu dal di ñew kéro ba ñu ñewé dal di dag dal di wursérum guerre mbar dafa dal di nek ciat xamna loolu day cioron néna kérol dafa asman sé bi taw taw bu metti bo xamné mom amna jasi ju mu yoron jo xamné wu di ñom ré ñoko défaralon yu rafet rafet waye bañ jéssi ya ko dafa tax mu gas ko sul ko ndax bañ la xam accident kérol lañ fa financé dal di fa sañ ci dëkk bobé mam tiaro dal di ñew ñu dal di koy défar bam démé nonu wax nañ tax né bamuy bëgg défar kër ga mam cheikh anta bamu démé gabo fekk serigne touba da ko joxon suuf sam doon julé fa buma ta ñu né ko yow li ngay def non musno gis ko dé ba taxna fi nga togon diko def anal suuf sét noko def suuf soosé da ko fab andi ko jox ko mam cheikh anta né ko bo démé nga na jarno digënté guuy ga nanat nangam digëma guuy ga ci ak buum bu démé fa buum ga yam na fa def nek ci wat ga fété nday jor na fa défar nek wat ga fété chamu na fa défar nek moy souf so sen xani mom lay jogal fofu lo moy tarikh moy sanci ba ci at momu la ci nonu lañu ko defé wax daru ko so parce bi moy parce bi nga xamanteni bi fukki at ak ben gannaaw bi borom daru muti jote ndigal ci ko tedd ci khadim rasul cheikh ahmadou bamba ngir sanci darul muti ci 1923 la ko gor mom borom daru muti sanci ko donon pak bu mu beug don pak bu bari tarikh histoire ci histoire darul mufti ndax touru borom darul mufti wo nga xamanteni dina di wax ni bo degge ko so asulo ko so ganar ak ko so moman di deg dekk bi moko waral ndax bi mu ko sanje ci 1923 nek fi ñu na ko borom ko so bo motax ñi ñu ko tuddé ñu di len woyé ko so waye amat leneen lu fi xew na xam ngeen ni génération bi nga xamanteni promotion bi ñeuk genn ci université bu mak bi nga xamanteni bi bi serigne touba baye am jangale te digal borom darul muti muy jangale promotion bi ñeuk genn ci yoonu mouride di cheikh mustapha al karim cheikh mohammed fadal mbake serigne massamba mbake serigne makhtar bintelo serigne mor roqiya bousso lampum jambour serigne momar sey borom darul muti mu ngi leen genné ci université bu mag bi nga xamanteni bi mo nekkon darul manan bi serigne bi di ñipp ci fofu la ko fekk ak njabot kon ñoo ñu la borom darul muti jangal deuxième promotion bi genn ñi ngi genn ci pack bi domam ju tedd ci cheikh mohammed mbake bi nga xamanteni mo jot ndigal ci wayjuram borom darul muti ci 1940 ñew ci pack bi nga xamanteni bi moy daru koso am fi ñetti at wayjuram wa ñibi aljana borom darul muti cheikh mohammed nek fi ci ay xat xat waye teewul ñi ëpp xam xam ci yoonu mbake ginnaw promotion bo bu ñëk genn fi lañu genné te lool don na doy ñu ni rakam cheikh abbas mbake fi la genné rakam ci am sa tumbake fi la genné rakam serigne basirou antagnang do habi fi la genné serigne mustapha sutu jaxate di khalifa cheikh mamadou balla fi la genné el hadji mam tierno mbake di khalifa serigne cheikh aw balla fi la genné serigne abdourahim diop fi la genné serigne cheikhuna lo fi la genné serigne fallou mbake de ak serigne isaakh njabotuk serigne bashirou mbake fi lañu jangé serigne mustapha mom cheikh mamad labine bar mom ko tedd ki khadim rasoul cheikh ahmadou bamba fi la jangé ak ñi nga xamanteni bi mënuma leena lim fi lañu génné ci pack bu tedd bi pack bi nga xamanteni borom darul muti ni ngeen gisé légui image bi nga xamanteni lam waxon cheikh mamadan loolu suñu borom indi nako ci domam ji fi nek tay di serigne mamor ndax forage bi ngeen seen château d'eau bi ñak ndox taxon na borom darul muti julli jot mutim ndax amul ndox mu jappé fi mar def na fi lu nek deng serigne moussa ko wax ni non na ma yari takusan la ma setim te bamu amé ndox feena julli yemutim kérok lañu tuddi serigne massamba and ak serigne ndam santou sidi bamba ñaarel ba moy atma ba moy sanci koso ñuy roti touba atma melni ki kasso kon pak bi nga xamanteni cheikh abdul khadir mbake yal non ko sunu borom fayal daan wax ni koso day jawu ji mo bax donon barab bo xamanteni danako nemeku difi ñew kon fi ngeen jakar lol dekk bi ngeen seen neeg bi ñu di leen won ci biir gi moy liñ doon wax ci serigne cheikh khadim mbake neegi ñaxam yi mu dekké lolou daf ko don ci wajurum borom darul muti ndax neeg bi ñu leen doon won ci biir gi neegu borom darul muti la bo xamanteni bi mom la dekk won fi ci koso bi aduna di dox bañu soppi ko dinañu leen ko won waye li ñu leen ci won barkelu la bo xamanteni dañ ko sauvegarde mu bokku ci neegi ñaxi borom darul muti yoy ñuko xamale won kon dal fi moy pack bi nga xamanteni gannaaw darul muti bi ko borom daru muti sanci ci 1912 fi le sanci ci 1923 di fi jaamu yalla ginaaw bu fi joge mu indi fi cheikh mamadan mu nek fi di fi jaamu yalla di fi jangale
bimu fi bayiko def na fi fanweri at ak juroom ben ci 1976 le fekk way juroomu tedduba bay ci abtaawam di serigne mamor nek fi ak ay rakam nuy ñaan suñu borom lepp lo xamanteni bëgg nako liggeyal way juroom ko di cheikh mamadou mbake ak mamam ja mu def ko ci sagom ta and ko ak rakam ak talibey kon na li lañu leen doon won ci daru koso imagine ngeen jakar lol moy darul mouti gi nga xamanteni bi ci njextel 1911 le serigne touba bindu lettre jox ko serigne amsatou jaxate mu fekk borom darul mouti mbacke kayor jox ko ko muniko sanciel dekk ba ta gasten ba jam na nek ak yeen fu gene man di nek waxon ko niko lula fa fekkul dama ko amul waxon ñafa nek itam ni len ndax mas ngeena degg dekk bu tuddu nonu ñu niko dedet mun len mo na ndaxam de turwo fortuma ci mars 1912 ci le borom dar mouti señ ci pak bi mu donon all bo xamanteni bi ay gaynde fi nekkon ay segg ak meufeur ak ay bukki fi bi ñukoy señ ci ñi ngi daan roté ji mesere ñi ngi daan roté ji barga ñi ngi daan roté ji keur ma numbe xari fi la noni waxon ni ganar du fi sap ñeul amagul téméri at gis ngeen le serigne touba waxon borom darul mouti dekk bi ngeen jakar lool fi le borom darul mouti waxon ni bëgguma mu ñé ben dekk cheikh mamadou raw balle ñew ni bëgguma mu ñé ben dekk cheikh abdul khoudous mbake ñew ni bëgguma mu ñé ben dekk serigne cheikh khadi mbake ñew ni ko do ñé ben dekk kon darul mouti ngeen jakar lool ni tay vue aérienne bi nga xamanteni bi ci kaw juma ji lañu ko jëlé muy woné pak bi nga xamanteni amagul téméri at te mel ni mu mel waye nak waxi serigne touba dum yag yag day ñew moni won borom darul mouti lula fa fekkul dama ko amul te serigne touba len rek la amul moy safanu lu bax waye lepp luy lu bax serigne touba amna ko kon tay pak bi mu yebalon borom darul mouti ngeen jakarlok mom ni fi lañuy amalé magal gu makki di magaluk darul إليك مني بشر مقدمة هي خدمة الذي القديم قدمة يا الله صل أبدا وسلما على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد fenn fu nek ñu bayiko fi ci senegal ñew fekk ci borom darul mouti fi ci bencëm mi ci bis bi nga xamanteni bi ci le gisante watone ak tedd ki khadim rasul cheikh ahmadou bamba gannaaw ba nga xamanteni tagguto nañu ñom ñaar ci mbacke bari ci jollof dama baye ko njabot gi serigne bi ñibisi ñew ndar yonni serigne isa jenn mu wo ci borom darul mouti ñu gisse wat fukki fan ak juroom ci baraxlu di nisfu shahban tay ji nak nima koy waxe magal gi dañu koy amale darul mouti waye magaluk mourid yep la magaluk julit yep la ndax kep ko xamanteni ñibbu sik serigne touba bayiko ci loxey nasran bi delu ci senegal sa mbekté la magal gi sa magal la ndax magal gi du daralu may bis bi nga xamanteni ci le serigne bi ñibisi won te gisante ak loxol ndey joram ba mu denkon njabotam gi kon magal gi dañ koy defé darul mouti waye magaluk mourid yep la gis ngeen ni region yi nek senegal fenn fu nek waye joge na fa ngir ñew magal si darul mouti ngir ñew ziaré si ngir ñew delu si ñukkel borom darul mouti ci bis bi nga xamanteni bi moy bisam ci wër bi nga xamanteni tam moy wëru borom darul mouti ni makoy waxe shaaban moy wëru darul borom darul mouti ndax fukki fan yak juroom ci la gisante wat ak serigne touba ginaaw bu mu joge ci geej gi fukki fan yak juroom ci le tedd tawat yi nga xamanteni bi moko yobbu ñaar fukki fan yak ñent ci la rom gu tedd ga yek jëm ci boromam ci yor yorum alxemes tay ji nak fenn fu nek mbolo bayiko fa ñew darul mouti waye ñew gi nga xamanteni mo ci gëna ragne ku tay
moy ki nga xamanteni mo fi tok togay ku tedd ki khadim rasul cheikh ahmadou bamba di serigne mohammed lamine bara mbake khalif general des mourid bayiko touba ñew fi ci darul mouti set ci serigne cheikh khadim mbake cheikh mohammed lamine bara lettre bi mu yor diko jang nga xamanteni wayjeureum di serigne fallilou mbake moko bindon serigne modaw balla ngir joxe ndigal ni nañu magal magaluk darul mouti nit fu shahban mu yor ko tay ni diko jang baye am menen bir mu ci xew modi ni cheikh ahmadul makhtar mom fi tok togay cheikh mustafa al karim yalla fi yag lol mbacke tewir mi ngi nonu di ziaré way juram di serigne cheikh khaddi mbacke waye mu tassé fi ak cheikh mohammed lamine bara mbacke ñom ñaar ki way juram mo joxé won magal gu ñeek ndigal la ki way juram moko soppi te jabotuk borom darul mouti wax ni kep ko fi togal serigne touba bone bayi len magal gi nu bayiko bone tokhal len ko nu tokhal ko bone soppi len ko ñu soppi ko kon ñom ñaar tay ño tassé tay fi ci serigne cheikh khaddi mbacke muy mbir mu doy war kon gis ngeen cheikh mohammed lamine bara mbacke mu ngi nonu and ak ay rakam borom darul mouti ba muy tagu serigne touba kan lako baye won cheikh mustafa karim cheikh ahmadul makhtar ngi tew ba muy tagu borom darul mouti kan lako baye lon cheikh mohammed fadl mbacke cheikh mohammed lamine bara mbacke ñi ngi tew ci kanam serigne cheikh khaddi mbacke kon magaluk ren gi magal go xamanteni musula am darul mouti ndax magal go xamanteni bi serigne touba ñewna tewé ko musula am darul mouti te lolu amna tay gis ngeen cheikh mohammed lamine bara mbacke fi nga xamanteni fi lako délégation officielle bi bayiko ci président de la république gi and tew ci kanam cheikh mohammed lamine bara mbacke kon tay kenn ku nek ñewna fekk ci borom daru mouti ci penjam mi serigne touba ñewna tay fekk ci borom daru mouti ci penjam mi gannaaw ba nga xamanteni bi tukki won na baye ko njabotam baye ko yoon wi kon li cheikh mohammed lamine bara mbacke def yalla fi yag lool mbacke te wer delo ci wat na histoire ndax ki tukki won denkané won tay ñewna set ci ki nga xamanteni mom la denkon njabot gi kon magaluk daru mouti 2008 magal la go xamanteni bi musula am ndax khalifa serigne touba ñewna tay tewé ko jambar ji ñu jakarlo itam di serigne cheikh khaddi mbacke di ñettale khalifa borom darul mouti jëfël borom darul mouti jëf jo xamanteni bi magam yi fi nekkon di cheikh mamad hawa balla bimu fi joggé dañ ni darul mouti lu mu soxla amna ko adina di mag dekk bi di soxla wat cheikh abdul khuddous mbacke tok di borom darul mouti cheikh abdul khuddous mbacke bimu fi joggé ci 2003 bobu lu darul mouti di yittewo amna ko waye serigne cheikh khaddi mbacke bimu toge di borom